xi nag dañ koy dooxeek mbirum Ousmane Sonko nag dañ koy dooxeek ak li nga xamante ne si ne nag moom moo di candidature am ginnaaw ba ki nga xam si ne moo di Bassirou Diomaye Faye nag samp pëndam mu doon candidat wu ñi nga xamante ne si nag moom moo di Bassirou Diomaye mu doon candidature Pastef ginnaaw nag moom mii di Ousmane Sonko rek ban ko rëkkalee ci li nga xam moo di élection yi nag xam ne nag na Bassirou Diomaye Faye moom mooy dem nekk li nga xam moom moo di candidat ci élection présidentielle 2024 jiite nga xam moo di coalition bii di Sonko président 2024 ginnaaw moom mi nga xam moo di Ousmane Sonko ñu rëkkale ko woon nag ci élection yi kon nag ñu ci bëree bëri yaakaar bi nu am benn kese ñu am ko ci ki nga xam moo di Bassirou Diomaye Faye rek na dina jël élection yi ci ki nga xam si nag moom moo di élection présidentielle 2024.